jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di rafetlu seen ànd ak Baol Info TV mbokk yi nag xam ngeen ne màggalug Porokhane léegi tey mu yegg si alxamis ji nga xam ne moom la ñu dëgmal la tey nag président assemblée nationale bu Sénégal di El Malick Ndiaye daan na ànd ak délégation bu am solo ñëw fii nga xam ne nag moom mooy Porokhane ngir nag amal seenub ziar ci kanamu xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. président assemblée nationale nag daan nay jaajëfal bu baax a baax Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ci taxawaay bi nga xam ne daan na koy am ci lu jëm ci wàllum jàmm ak wàllum daluk réew mi. ndax moom El Malick Ndiaye daan na wax ne Sénégal nag am na chance bu baree bari ci kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa diine yi ku ci mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ku ci mel ni maam El Hadji Malick Sy ku ci mel ni maam Limamou Laye ku ci mel ni maam Baye Niass ku ci mel ni maam Thierno Ahmed Deme ak ñeneen ak ñeneen. ci biir loolu nag moom El Malick Ndiaye daan na sàkku nag ay ñaan ci xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ngir nag projet ak programme yi nga xamante ni nguur gu bees gi daan na koy naal ñu daal di koy yeggale ci jàmm ak salaam. moom El Malick Ndiaye nag ànd na ak délégation bu am solo kon ci fàttali nag màggalug Porokhane nag ñoo ngi ko jagleel soxna Maam Jaara Bousso Jaariyatu Laay mi nga xam ne nag moo nekk waajuru jigéen wu Serigne Touba Khadimou Rassoul mi nga xam ne mooy fondateur bu yoonu Mouride.